وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08 ko bul tiit ay pexe maanaam boo xëyoon suba seen adduna bépp di la tëkku da ngay reetaan ndax nafat xasaidi laaynu wal xiyal mughniyatun an al xisaabi wal kiyal te fi ne léegi la gis koo xam ne tur wa mu yor yaa sama nangam miilu lay tur wala yaa nangam jiilu wala yaa nangam siisu ca ñay doxal ca yooya da koy wóolu ba danaan la lii ku ko def nangam kenn du la mënal dara waaye fekk na nag bu dee ci kaaraange dara lu ci mel ni xasida amut ci kaaraange moo tax mu ne nafat xasaidi laayni wal xiyal day dàq seytaane waaye day dàq ay pexe waaye mughniyatun anil xisaabi wal kiyal kon fi ne li ngay defee ay tudd yàlla yu bari muy doon ngëneel di diis ëllëg sa balaas xasida doy na sëkk ci raxas nit ba mu doonum nattam ëllëg waaye doy na ci diisal balance am bu ëllëgee moo tax mu nekk lu kawe kawe yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la lii nu ci sëñ bi tànnal nag mooy Cheikh Mouhamadul Muntaqa ci bis bu rëy bii nga xam ne dajale nañ ko ci Touba defe naa ku miin waxi sëñ Muntaqa daa nga dégg mu naan ci xasida yi rek ci xasida yi rek ci xasida yi rek te bokk na ci waxtu wi le daaw wala waxtu wa ko jiitu woon ca ba ñuy def 10 wala 11 août ba am na fu réew mi tolloon booba ci tawat tolloon fi it ci jafe-jafe yi nawet mu faslu woon ko ca defe naa at moomu li indoone ci Sénégal mosul am te defe naa nawet ba la muy gàtt gàtt am na barke bu ca wàcc te tawat joojeen booba lañ ko ci mujj a déggee loolu it day mel ni ki xamul rek moo dul xam ndax xasida yi dafa am nu mu taxawee ci defar nit am nu mu taxawee ci ay ngëneel moo tax bu sëñ bi diglee ñu di ko jàng daf cay faggu ngëneel surtout ñu di ko jàng ci dëkkam bii nga xam ne fépp lañ koy jànge waaye tey jii seetlul moom ci boppam bu masaa dégg ku jàng xasida yi sax day tàggoog sagoom kon tey jii defe naa dëkk bi waxuma la mbégtam sëñ bi waaye mboolem jundulaay xaalibiin yi mboolem gaa yu baax yi ndax ginnaaw xasida fees seeni xol haajil xasaayidi xulubal hamla haajil xasaayidi malaayikal kiraam lu ci nekk xasida yi fees na seeni xol kon tey jii day mel ni bu doon ne day flotte ci ñoom day génn waxtu wu nekk di baawaan loolu nag lim mën a fegit ak lim mën a aar kenn xamul nu mu toll ndax defe naa fa muy fekk nit ci xat-xat ak fa muy fekk jamono lañ ciy jàng fi ne di ko takk ci nawet ak di ko takk ci jàmm ak nangam li xaside yi mën a jariñ loola xamuñu nu muy toll li ñu ci sëñ bi faggul ndax doomu aadama li gën a jafe mooy bu xasee set ci bakkaar rek dafay mën a jege boromam te xasida day fexe ba nit ki mën a set ci bakkaar defe naa bari na xasaayit yoo xam ne boo koy jàng daf lay raxas ci bakkaar ni ki nga xam ne daf lay tërbie it defe naa boo xoolee lu mel ni jaalibatu maraaxi bi sëñ bi dugal na ci wax jooju wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaali'in li wacci rabbi waaye wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara kon day mel ni li ñuy sàkku ci tey ak ëllëg mi ngi loolu nag li ci taalibe bi mën a dégge mooy xam ne ab murid waxtu wu ne dafay tënku ci kilifteef ndax mooy ki moomul dara moomu ko fi ne beru gi ngay beru jàng xasida yow rek am na tiyaaba waaye tey bi borom ubbee compte bi nag mu Cheikh Amadou Muntaxa na ngeen ko def fi ne boo daan jàng kaan wakana xaqan juróomi yoon wala téeméeri yoon fi ne benn wakana xaqan bi ngay jàng rek tey jii mën nañ koo nungoonoo xam ne kawe gi day ëpp ndax tey da nga ca am ndigal te bu leen def dara lu dul ndigal charte la ci nungu jëf xam nga yaa ngi ko doon def ngir jaamu yàlla luñ digal ñëpp la muy jàng xaside yi waaye tey nag dañ la caa joxaat ndigal léegi sant gi yàlla mooy mën a teewle gi nga ko mën a teewle di ko def wala mën a jël ga nga mën a jël sa yëf di ko ca def te ña koy dundal loola lu ci nekk njariñ la lu lay ñaan loolu it ku gis ne Sëriñ Tuubaa lim taalif ni mu toll murid yi
kenn ku am yëpp amul kenn ku man yëpp amul kenn ku xam yëpp amul nga xam ne fi ne tey lu sa gaal bari bari am na ku denc ci gaalam yoo xamut lu sa dënn fees fees ak xasida fi ne am na ko yam mokkal mënoo xam ne mu toll fi ne waxuma la ay xasida waaye am na ñoo xam ne mokkal nañ ay junni bayit yoo xam ne sax mën nañoo bañ a xam ca fa mi nekk ci xasida yi loolu nag ndigal li ci sëñ bi joxe lan nga ci war a gis mooy bis bu mel nii day bisu tudd yàlla أقول وللمدى تدل جميلاتي سراجا لقومي بالنور جليلاتي هدي إلهي قادما للوسيلة محمد الكافي أخليت الفاس تفسيلا بالخلز أستغفر الله من نفسي ومن نفسي وخاتري وهدوري وبالتوابي تبعي اتباع الله وقلة الورع والخرز والبخل في الأبواب بسطعي لكنني تبت للغفار إذا سرعي أستغفر الله من تبعي ومن تاولياني حالة سقبي أخذوا ويرد المالي سار سعي ويصبر سد العلي ومعي تزاين بتزاين للعد والجسد أستغفر الله من قولي أنا ومعي ولي وعندي ومن فتي ومن خسبي أصبحت من قصة العصيان إذا عسل لك رجوت إلهي أن يعافيني غدا لقولي الأمة فليخوفني أستغفر الله غفرانا يعبرني وغدا لقولي الأمة فليخوفني أستغفر الله غفرانا يعبرني من المقافات يوم الذل والندب حتى لي أنما قد كنت أكتم من المعاصي فرب الله وأعلم فقلت ذا توبة مما أقدم أستغفر الله مما لست أعلم وما علمت وما هرت بالغنم تنام عيني وقلبي كل أزملة وهمتي للمعادي خير مركنة حتى ذنوبي ونومي قطفت زلتي أستغفر الله من نومي ومن زلتي ويغفتي وبي باعث موتسمي يوم يخوفني من عبد خلتي وقبلة البعد من أسباب زلتي غدا لذا خلت أوابا لملتي أستغفر الله من يومي وليلتي ومن غدي قبل أن يبدأ من الأدم خالفت ما أمر المولى لنجد
مكسر الله حتى باتفاق بري فانا الخلد هوابا لذي البصر استغفر الله مما كان في سفري استغفر الله مما كان في سفري من كاف أمل خرج جل ما كان نور عظيم خريرابي من كاف أمل خرج سرين بابا نور عظيم خريرابي ليرك جلنا من كاف أمل خرج سرين بابا نور عظيم خريرابي ليرك جلنا من كاف أمل خرج شباب إيوان كسر صدها وقبل رفيع سبكندو فكفها جل ما كان أتى سرير كسرى من نور أفضل الورى قال ما كبر صلاة لا تزول بالآل وصحب الأردن وبيد لي سبيل قال ما كصلي وسلم على من آل مولد الجلال لخيرنا صبر خير قال ما كان مولد المؤسم مبارك تاسمو ينعتمو على زوي سربا ما تاسمو بسنتي يقول منتي بيا منتي جلما كفا ما ياسي مولدا جغل ما قال ينتبي فلا سبق دا جلما كفا من ياسي مولدا جغل ما قال ينتبه بعد زيدا بدن جلما كفا كل من أنفق فيه جغل ما قال ينتبه بعد والنبي جلما كفينه كمن أدر يوم بل ليس ويوم بدر ونزار شعبا فمن ياسي مولدا جل المكان ينتبه فلا يا سبق إن الإمام جل مكان فكل من خدر مولد أفضل الورى ما ظن بصرا بسكر أو لهم شعبا فإنه خسفرا بما وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoyangi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08